dafa am ñetti mbir yoo xam ne jàpp naa ne nguur gi fi teew jarul di ñu koy forcer te loolu moo leen sonal. benn bi mooy bëggu ñoo forcer ne ñoom ñu jub lañu ñuy wax dëgg lañu. beneen bi bëggu ñoo forcer ne ñoom ñu sell lañu. beneen bi bëggu ñoo forcer ne ñoom ñu yiw lañu. ñett yooyu dañuy sonn mais mënuñu ko forcer parce que les faits parlent te nit nag looy def lu ne suñ la ko waxee warul laa métti. loolu nag jàpp naa ne doon na loo xamante ne moo indi problème yi yëpp parce que bëgg nañ jox seen bopp réputation bu ñu amul. li may wax nag mooy situation réew mi fi mu toll tey ñuy mën a wax ay waxu ñaaw wala situation bi toll foo xam ne ku ne mën na wax ne lan mooy problème bi ndax opposition bi boobu ba léegi gis nga leen ñu ngi wax ci xam-xam ñu ngi wax ci budget bi ñu ngi wax ci li jëm ci diplomatie ñu ngi wax ci économie bi Badara Gadiaga bii ñu jàpp su toogee plateau jàkkaarloo ci loolu lay wax lan moo tax tey ñuy gis sénégalais yi on a l'impression que dañ bëgg a delloo nit ñi ginnaaw ci ay débat de futilité c'est parce que ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko fi indi dañu bëgg loolu mu leer man mii du ma saaga du ma ànd ak kuy saaga sama kër kenn du fa saaga mais miin naa saaga ba jël naa sama téléphone jox sama doom ne ko liiral ay commentaire ndax nga miin lii ñuy wax bañ leen a roy ndax foofu la réew mi toll donc ñoom yiwuñu duñu ay waxkatu dëgg te lu leer aussi mooy duñu ñu sell loolu laa bëgg mu leer fu ñu leen di xaar nag mooy lu ñu defar réew mi foofu lañ leen di xaar même un bilan immatériel mënuñu ko am bilan immatériel mooy waxoon naa lii ñëw naa def ko waxoon naa ne fonds politique dootul am ci réew mi nga ñëw daal di dindi fonds politique loolu sax mënuñu ko waxoon naa ay DG dootu ñu def politique ñu ñëw wu def appel à candidature loolu sax mënuñu ko waxoon naa lii waxoon naa lële waxoon naa justice bi dafay jaar yoon nga ñëw def ko loolu sax mënuñu ko lépp ñu ngi def contraire bi bilan immatériel sax waxatuñ ko loolu nag soo ko mënul parce que am nga incompétence bi nga xamante ne gis nañ ko ci yow nga ne léegi damay xoxatal nit ñi nga ne léegi damay tere sénégalais yi ñu wax nga ne léegi damay fexe ba li nga xam ne mënuma ko kenn bañ ci teg baaraam loolu du mës a am ci réew ñoom nañu xam ne dañoo wax ba jële fi président Macky Sall jële fi président Wade ci wax loolu nga xam ne c'est un legs mu doon démocratie amul lenn luñ ci mën a dindi sénégalais yi dinañ continuer di jox seen position sénégalais yi dinañ continuer di wax seen xalaat loolu nag ma yeggale dama bëgg a wax ne loolu moo tax ñu jàpp nit ñi di leen tëj nañ fi Bah Diakhaté tëj nañ fi commissaire Keïta tëj nañ fi Ahmed Suzanne Camara tëj nañ fi Abou Diallo tëj nañ fi Omar Sow tëj nañ fi Assane Diouf tey fii may wax ak yéen Moustapha Diakhaté mu ngi ci kaso bi fii may wax ak yéen suñu frère suñu xarit mu ngi ci Bachir Fofana mu ngi ci kaso bi fii may wax ak yéen ñoom Lat Diop ñoom ñëpp nga xamante dañ leen ciblé ñu ngi ci kaso bi tey ay délit d'opinion lañ jàppee nit ñi bañ ñu wax kii nag ñu convoqué tey suñu rakk la Badara man ak moom ñoo bokkoon benn cellule fii ci commissariat central bokk di bokk ak kañe yi guddi ñuy def ñu plusieurs retours de parquet ñu pare ñu jàllal ni ñu Rebeuss boole ñu jugé ndooñu bàyyee ndooñu ñoo àndandoon dem palais de la République pour manifester
ba muy takk jabar ñoo bokk si délégation tam ñaareelu ko jabar donc suñu frère la. ma wax benn affaire ngeen xam ko parce que gis naa ñuy wax di jëmale si waajuram yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana am na benn jour bu woo ko parce que dañoo jàpp Badara ndax dañoo demoon manifestation boo xamante ne dañ demoon police de Dieuppeul pour demander ñu jàppayi ay jeunes M23 ñu jàpp Badara ma woo ko téléphone ne ko dañ ko Badara de nee nañ ma léegi dañ ko jàpp mu ne ma Badara de xanaa mu bañ a dem fu ñuy jàppee waaye su demee su dee dañuy jàpp ay nit xamoon naa ne dinañ ko jàpp donc kooku loolu la dugal ci doomam kooku kenn mënul suyer sa mémoire léegi nag li ma bëgg a wax mu leer mooy nañ ko bàyyi mu ñibbi wax ji jugement bi ku ko interprété xam ngeen ko lim fa wax dégg ngeen ko moom moo fa wax waxu client moo fa wax waxu prostituée ku fi wax ñaari yooyu lu neex xel mu ko xalaat donc moom su dee am na ku ñu woo moom moo tilimal deru patron wala deru leader am mais du keneen donc nañ ko bàyyi mu dem fi may jeexalee nag mooy gis nañu publication CNRA dañ koy wax fay ñu leen suñu xaalis pour ñu nekk bureau politique bu Pastef seen déclaration bi c'est inacceptable su dee dañu war a nekk la main armée du régime nañ ko teel a wax ñu delloo ñu suñu koppar te ñu dem defi leneen parce que tegul ñu leen fa pour loolu ñu ngi encouragé képp kuy presse jàpp ne war nga am liberté parce que nag liberté Sénégal kenn du ko dindi ñu ngi encouragé toute la presse ñu ngi encouragé la TFM parce que jàkkaarloo bañ ko xamee ba léegi kii day wax jëmale nii kee wax jëmale nële musul am problème tey waruñu taxaw naan dañ koy jële fii wala dañ koy jéem a suspendre parce que tout simplement am na ku fa nekk di wax xalaatam. parce que nee nañu am nañ 4000 cadres mais Badara Gadiaga nga xam ne amul sax BFM moo yëngal régime bi actuellement primature présidence fépp kenn amatul jàmm ndax Badara Gadiaga les gens dañoo bàyyi seen liggéey man dama bàyyi sama liggéey tey ndax ñu Badara Gadiaga mais dama la wax benn affaire grand ci tëj Badara Gadiaga tëj Amadou Ba parce que Amadou Ba moo wax lu ñu dëgg mais depuis quand interpréter une décision de justice nekk délit ci dëkk bi mais coalition de la jeunesse mais du Badara Gadiaga mu ngi nii juge bi moo ko wax léegi juge bi su ne coalition de la jeunesse Amadou Ba dox teel na coalition de la jeunesse kii jagale woon kii client la Amadou Ba moo ko wax mais loolu lu si suñu yoon mais ñun toppatoo ñu loolu li ñu bëgg mooy vendredi prochain ñu toog TFM di seetaan jàkkaarloo gis Badara muy joxe ay argument woon parce que moom moo nekk ci dëgg grand ñaata yoon la Badara Gadiaga défendre Ousmane Sonko ñaata yoon la Badara Gadiaga défendre waa Pastef Sénégal yëpp a ngi koy seetaan lan moo changé kon ñoom Sonko ak waa Pastef ñoo jóge opposition dem pouvoir ñoom ñoo changé Badara changé wul fi mu nekkoon démb la nekkat tey monsieur le procureur dama la koy ñaan débat politique su jolleetee maanu ci nga seetaan parce que Pastef nee nañ ñoom dañu am 4000 cadres ñoo gën a jàng ñëpp mais feeñul pas grand lan mooy problème bi lan mooy problème bi ils sont incompétents Sénégalais dañoo xiif mënuñu ko faj chômage bi dafa yokk mënuñu ko faj li ñu di yëwoon lépp dafa ñu ci dara xam nañ ne 5 ans yi su jeexee seen bilan juridique lay nekk tëj ngeen fi ñaata nit loolu la ñuy wax mais duñ fi def dara à part assassination ñii loolu seen problème léegi su fekkee incompétent nag da ngay bëgg a allumer un autre feu à côté di jàpp Badara Gadiaga fii di jàpp Bachir foofu la fële jàpp Mansour Faye fii jàpp Ngom fii nga jàpp ko ku ne Ousmane Sonko dafa xeex sax ñu jàppale Sénégal mais grand vous trouvez ça normal c'est pas normal ñun dañuy xeex démocratie dañ koy assumer ñun dëgg lañu àndal li ñuy def du dëgg mën ñu ñëw taxaw fii grand merci